Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآله وصحبه ذوي النوال والولي نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قلنا بأنه سنت يالله جل جلاله النبي صلى الله عليه وسلم ñu ngi ñaanal xalifa général yépp waaye di ci jiital nag Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom may ko gudd fan may ko barke alxuraan karim waaye noonu lañ koy ñaanal nag Serigne Madiop Samb xalifa Serigne Issa yàlla bàyyi ko fi yàlla may ko gudd fan may ko wér barke alxuraan karim mu yàgg jiite ay rakam ak njabootu Serigne Issa gépp yéen a ngi ci seen émission bu am solo boobu nag muy émission soññee ñu doon ko amal ci seen chaîne bi di Alhamdoulilah TV ci waxtaanu koor nag tey nag ñu indil leen thème bu am solo ndax bu ñu fàttali thème bi jàll nag waxtaan woon nañ farata julli waaye waxtaan woon sunna julli ngëneelul julli nag ñu bari dañu ko laaj bu baax a baax bi ci topp nag mu ni boo demee ci Laxdari dafay wax ne wa fadailuha ngëneel ni raf'ul yadayni inda al ihram yi yëkkati nga yëkkati sa loxo ci booy kàbbar loolu tamit ngëneel la kon booy kàbbar mënu ngaa ñëw rek taxaw ne allahu akbar waaye nag da di foofu bu njëkk dafa am ñoo xam ne bu daan julli si dañ daan indaale seen i xërëm bu indaalee seen xërëm Ibrahima bokkaale ko nga xam ne bu ne allahu akbar xërëm bi la ñuy joxoñ léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kon képp kuy kàbbarat na nga yëkkati nag sa loxo xataa tuqaabila al uznayni ba mu jot ci sa ñaari nopp nga xam ne boo yëkkatee moom nga xam ne bis ban ko njëkkee def Ibrahima dajale nañ fa yàlla yu bare yoo xam ne nekkate am na ñoo xam ne bu naa allahu akbar yàlla ji lay joxoñ waaye duñ joxoñ suñu borom kon yëkkati gu ngay yëkkati sa loxo nag ba mu tolloog say nopp nag suñ ngëneel la foofu tamit Ibrahima am na sew-sew ñu bari dañuy yàkkamti dina ñëw leen allahu akbar fekk na déedéet da nga war a yëkkati ni sa loxo teg say nopp ba mu tolloog say nopp yëkkati googu nga koy yëkkati nag ngëneel la bi ci topp tamit bu dee kenn kuy julli wala ku topp ci imam moo tax mu ne wa qawlu ma'mumin wal fadl rabbana walakal hamdu tamit boo nekkee ca ginnaaw imam wala yow kenn kese kuy julli wax ga nga koy wax tamit ngëneel la nga xam ne soo ko waxul woon julli ga du yàqu waaye nag wax ga nga koy wax nag dafa nekk ngëneel bi ci topp tamit mu ne wa taaminu ak amin tamit gi ngay wax ci julli tamit dafa nekk tamit ngëneel waaye nag loolu foofu tamit Ibrahima am na sew-sew booy jàng ca kaw amin ji dañuy bañ nga bañ ko wax wala boo ko dee wax nga yelu ko waaye nag booy jàng ci suuf nag mën ngaa wax amin nga xam ne kon imam bi buy jàng saar yoo xam ne daf koy jàng ca kaw mën naa bañ a wax amin waaye nag na bàyyi waa jàkk ji rek ñu wax amin bu ci topp nag bu dee nag moom dafa nekk julli goo xam ne julli yelu la boobaa nag day mën naa wax amin waaye nag bu dee julli goo xam ne dañ koy biral ca kaw nag boobaa du mën a wax amin moo tax mu ne wa taaminu ba'da al-fatiha li fadli wal maam wala yaqul lahuma al imamu ila fi qiraatin sirrin imam nag du ko wax lu dul rek ci julli goo xam ne julli yelu la waaye julli biral nag imam du ci wax amin wa tasbihu fi ruku'i wa du'a fi sujudi Ibrahima tamit ba tey ngëneel la ci ñaan yooyu ngay ñaan ci sujjóot ak ñaan yooyu tamit ngay ñaan ci ruku' mooy tasbihaat yooyu ngay def ci ruku' ndax boo ruku'ee subhana rabbiyal azim gi ngay wax subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ñaan yooyu nag ngay ñaan tasbihaat yooyu sabbal yooyu ngay sabbal yàlla ci ruku' gi nag loolu nag ngëneel la bi ci topp tamit ñaan yi ngay ñaan ci sujjóot tamit booy sujjóot foofu Ibrahima sax am na sew-sew ndax sujjóot lu jege yàlla la nga xam ne nit ki bu sujjóotee rek ku jege yàlla la moo tax sax alxuraan buñ ca delloo mu ne was jut waxitari bi sujjóotal ndax nga jege si kon nit ki bu sujjóotee rek dafay jege yàlla moo tax dañuy bëgg foofu mu ñaan fa lépp lu mu bëgg a ñaan waaye tamit ñaan gi bëgg nañ mu ñaan waaye nag bu mu doxale kenn ci digganteem ak yàlla ndax léeg-léeg nga gis ku ñaan am ku mu doxale ci diggante ak yàlla waaye nag bu dee ci sujjóot nag dañuy bëgg rek nga nekk mu xaabala sa diggante ak suñu borom nga xam ne doo doxale kenn ci sa diggante ak suñu borom bi ci topp tamit mooy Ibrahima julli suba moo tax mu ne wa tatwilatul qiraati fi subhi dañuy bëgg booy julli suba dañuy bëgg nga guddal ko nga xam ne suba dañoo bëgg nga guddal ko lool waaye paa nga gàttal ko ndax ka nga xam ne dafay sangu di préparé wu ngir bëgg a julli boobaa nag bu dee dafa gàtt nag boobaa du ko mën a fekk waaye nag bu guddee tuuti rek waxuñu nag mu gudd ba nga xam ne nag suba gi day dem ba leer nañ ñi nga xam ne am na ñoo xam ne bu ñuy julli du ñu sóoraale sax ñi nga xam ne seen tànk dafay métti wala seen tànk di bañ kon loolu dafa nekk loo xam ne tamit booy julli suba sopp nañ tamit nga guddal ko bu baax a baax bi ñu topp tamit booy julli tamit tisbaar bëgg nañ tamit nga guddal ko bu baax a baax waaye te tàkkusaan nag ak timis nag dañoo bëgg nag nga xaw koo gàttal lu mel ne timis nga xam ne dafa xaw a gaaw muxtaar bi dafa xaw a gaaw a jeex ba nga xam ne nag boobaa nag dañuy bëgg julli timis nag nga gàttal ko kon tisbaar
ak fajar dañuy bëgg na nga guddal ko bu baax a baax waaye tamit tàkkusaan nag ak timis nag dañuy bëgg na nga gàttal ko bu baax a baax waaye nag gàttal gi nag waxuñu nag Ibrahima gàttal gi tamit nga jàng saar wu gàtt waxuñu loolu waaye nag gàtt rek nga xam ne bu mu gudd bu baax a baax waaye am na ñoo xam ne moom fallaxeeg naasi rek fallaxeeg naasi nag baax na lool waaye nag fexe tamit léegi-léegi nag di jàng saar yoo xam ne tamit dana xaw a gudd nga mën a taxawaay bu yàgg ngir jaamu yàlla gi loolu tamit nekk na lu am solo waaye tamit wa tawassatuha fil isha yi bu dee gee nag dañoo bëgg nag mu diggu doomu bu mu ëpp waaye tamit bu mu yées waaye nag na nekk ci diggante bi wa takunu suratul ula qabla saniya dana bëgg tamit saar wu njëkk wi tamit attoolu minha dañuy bëgg saar wi nga xam ne moom nga njëkk a tari na gën a gudd saar wi nga mujjee tari mooy du ñu bëgg nga tàmbalee baqara dañuy bëgg nga tàmbalee baqara ñëw naasi waaye bëgguñu nga sa première raka nga jàng naasi doog ci teg baqara wala nga teg ci weneen saar dañuy bëgg rek nga tàmbali ca kaw wàcc ci suuf kon tamit tàmbali gi ngay tàmbali tamit ci kaw wàcc ci suuf loolu tamit ngëneel la bi ñu topp tamit Ibrahima xam naa da nga ko xam sax bu baax a baax muy xunóot nag da nga koy gis ci jàkka yi bu imaam jullee fajar bala moo rukuu yi rek mu def ñaan goo xam ne mooy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka ba ñaan nga jeex xunóot googu nag ngëneel la kon xunóot mën nga ko bañ a jàng waaye nag jàng gi nga koy jàng tamit moo gën foofu nga bañ koo jàng kañ lañ koy jàng nag xabla rukuu lu jiitu na ngay rukuu nga xam ne bala ngaa dem di rukuu rek moom nga koy jàng ba tey tamit fi rukuu wa sujudi wal julusi ak tamit rukuu tamit boo rukuu dolli gi ngay dolliwaat ci rukuu gi dal gi ak tamit dolliwaat gi ngay dolliwaat ci sujud bi tamit dal googu nga ciy dolliwaat tamit loolu tamit ngëneel la bi ci topp tamit sirra qabla ruku'i wa ba'da surati fi saniyati subhi kon dañuy bëgg tamit xunóot boobu tamit Ibrahima nga jàng ko tamit ci yalu paa nga jàng ko ca kaw bëgguñu tamit nga jàng xunóot ca kaw waaye nag bu dee yaa ko tey nag jàng ci kaw nag sib nañ ko waaye nag bu dee teyoo ko nag da nga juum rek jàng ko ndànk nag jàng ko ca kaw boobaa nag jéggal nañ la ko waaye nag bu dee yaa ko tey nag boobaa julli googu nag nekk na julli goo xam ne dañ koo sib nga xam ne yow mi ngi def loolu nag def nga tamit loo xam ne dañ koo sib ba tey wa yakunu tasahudu saani atwalu min awwal dañuy bëgg tamit ñaareelu taaye bi mu gën a gudd taaye bu njëkk bi Ibrahima foofu am na sew-sew dañuy bëgg taaye bu njëkk bi nga yem ci attahiyaatu lillahi ba mu jeex waaye nag deuxième taaye bi nag nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam taaye bu mujj bi nag gudd gi muy gën a gudd nag taaye bu njëkk bi nag boobaa tamit dañ koo ngëneel la nga xam dañ koo sopp ba tey wa tayammunu bis salaami tamit sëlmal gi ngay sëlmal tamit sa côté ndeyjoor loolu tamit dafa nekk loo xam ne tamit ngëneel la bi ñu topp nag wa tuhriku sababa sa baaraam bi tamit yëngal googu nga koy yëngal ñu bari dama defee da ngay ñëw rek gis kuy taaye muy yëngal baaraamam te doo xam lu waral yëngal gi yëngal googu nag bu dee daf koo yëngal nga xam ne dafa def nii Ibrahima dafa nekk ay mbolde yoo xam ne dañ koy dóor seytaane waaye nag bu nee dafa jël baaraam bi mu ni tekk rek boobaa nag dafa wax ne allahu wahidun kon loolu nekk na tamit lu mat a bàyyi xel mooy yëngal googu du caagin da nga ñëw rek di yëngal fekk ne am na lu muy tekki ndax boo ko yëngalee dafa nekk ay mbolde yoo xam ne dafay dal seytaane waaye tey bu dee nag da nga ne ko tekk nii rek nga xam ne booy taay da ngaa def nii rek baaraam bi boobaa nag da nga ne allahu wahidun yàlla kenn la waaye boo ko yëngalee nag ay mbolde la yoo xam ne dafay dal seytaane yaakaar naa yàlla kenn baax na lool waaye nag fexe tamit ba muy nekk ay mbolde tamit léegi-léegi di dal seytaane loolu lu baax a baax la kon Ibrahima mu mel na yaakaar naa sunna yi moo nekk noonu sunna yi wax nañ ci ba ci njëkk mooy liqaam bi ci tegu tamit mooy jàng saar taxaw gi ngay taxaw tamit di jàng saar moom it ma ngëneeli tamit ci lan nekkoon yaakaar naa ndax ngëneeli ba ci njëkk mooy yëkkati sa loxo ba mu tolloog sa catal nopp loolu tamit ngëneel la bi ñu topp tamit nga wax rabbana walakal hamdu tamit ngëneel la waaye amin gi tamit gi imaam di wax tamit ngëneel la bi ci topp tamit tasbih yi ngay def tamit ci rukuu yi ak sujud yi tamit ngëneel la waaye tamit guddal tamit jàngu fajar tamit nga guddal ko ak tamit tisbaar waaye tamit tàkkusaan ak timis na nga gàttal ko waaye tamit nga néewal nga xam ne mu diggu doomul gee loolu tamit ngëneel la bi ci topp tamit mooy xunóot nga jàng xunóot moom it ngëneel la waaye bi ci topp tamit taaye bi nga xam ne mooy taaye bu njëkk bi tamit di gën a gudd taaye ñaareel bi gën koo gudd loolu tamit ngëneel la kon Ibrahima tamit yëngal sa baaraam boo ne tekk rek mooy allahu wahidun waaye boo ko dee yëngal nag mbol duy dal seytaan loolu tamit ngëneel la mu mel ne mbokk yi li la loon ci ngëneelal julli xam naa incha allah seen émission bi di ñëw rek dana leen waxtaanal li nga xam ne moom lañ sib ci julli ja'alana allahu min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.